Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Je ne sais pas si vous avez un peu de tem
rek xamna ne ci tol la rek tol way la rek mais wax deug yalla ta la para pour porte gi bi di jaar wax deug yalla ma sha Allah sanna ci yalla ba ki ay ñi ñew deug yalla mais nak xamna ne am xaj manam xaj mu dess na mom ba ma na parce que won na fay gëna ma neex mais wax deug yalla xamna yu tan da melni bagage jeex nañ ba bagage mu wañe ko mais danaka kriñ leen ko jaay no mën na ba jëndu prix bi la jëna ba deug yalla mu jour nañu bo am xaj lo len di wax wa gudir wa xana ci gëna ci rek ci gëna gor gor rek na tawar rek wa de taxé bu bari ñu bu ñëwé rek inshallah ñu la jël bagage inshallah ah tay wax rek wax ñu té ci ay massi de dem lo gëna tay tay na bagage am ko set solo bi macron ko ni sel bi sa mi tourne normalement mais gaay ngi wax naan dafa cher wala yu mel na dafa cher dafa cher trop ndax ñu man der ñu la jass ak min mais les 12500 ça dire que prix bi ñu tégg la dé 17000 ba 10000 ba 12500 ça dire que prix bi tégg la dé trop trop gis na ñoo fi fekk sa pam té tak pam der mu ken jeex na ba jeex bu dem commande won jeex na donc ce qui veut dire mu ngi dox ñay mu ngi dox non oui non ça ñu dox mi ak xam sé ray moto le ser mi ñu ko ma xere jax ko ko mom ter jeex na kay parce que ñu ngi dox ah mais quand même ñu sante yalla mais ñi mo wu quoi da ñi metti yeen ni ci sama alhamdullilah ah oui fi mom naturellement ni naka jek sant événement sa ni la ko sa xam sa ni da wala mas télé xam na kare ma fi mom na mu mas sa na mu sa ni yerete hay hunde ala ko min jiye so wona meden tampi leydi kedidde so julde ari edelman ari bagage fof no usso kono senegal so korka ari bagage fof montine minen miskine be allah be ni ngala to ni jeyi ara wojaado kebe da jew ngara cioda kilo komiter temedidi kali salat goto temedere ara ndi ko min tampu be min mayi ende anka na min natti wurde be kala ko nanja fo do kaya fo be dama kala mo namdi da wi ma bagage be dama transport be dama min tampi ala to min koy ari ko ko be jumbo allah ne moné yandare so na tamper neena be yoto na la ko sa sa ta ta uju naaje nay e teme di jey lay to te ko rom memeta bata sa memeta ko karat memeta tamper be ko wonno do tan woni ba boyam ko ngi di kam ko fa ta ta le ga ta kam fo ter ta wa mere mbaa ni te su ka ba me mo do hen e ko ta woni ko ta sa ma ko heddi ko kam ha ta fer de de ni mballu min de ya ta fu fe ni ngi dum naa ko di men do ko mi da hen mingala sañi mingala matriel mingala ndiyo mingala ballo ko tan woni problème so wana dum beden jidi demal beden jidi procès ji meden jidi ndiyam meden jidi ballal fof ilay griyage haa kala kala meden jidi ngati ko min dari be leedi ko min jidi be liggade su ko ba men na maya e lawol ko tagela de eh ara heno ko dinar be ko fo ya men ko wodo e murani bere jogi baye be dina ko yaami worba be maayi be dina jogi baye be min gala na min diwni ko dum tagal be lepto dani so wana dum hande hande o mere poti jowada de galle ji amen min loto hamin laaba min nyaama min lelo bari lel lel de ala eh masha kayda na herani faaje ala ka samare fanan kayda na herani faaje ka ke si maya ka ke kene jugo ko re ke jugo malo me gele ko na dañi ni wo son da ka gele su da ka gele karo ti da ka gele koy da no tan bolo ni na ni na sale ko vraiment fem be gele ya me anya ala de si ni kera de la baraka baraka dañi me baraka nya ta ni bañ fenti boy se ka baraka fen du français ka so fem be da ka gele ye ko fen so dro mele be ka so do far la be da fem be gele ya ande ko na ko ma dañi ni acha bagage ko tinna ben ngay bagage ko tinna ngay bagage ko jëm ci xamaay parce que man na mi jëram comme terre
Merci. So be chomoytobe so gaddi en seri to chomoyto to ne seri auto ji dine seri mingala auto mingala hay batte demangal reme kono en gala remirde gati en gala ndiemeje en gala fofof adi dum non debi hamnade golle ene musi tan dal golle de kam ne musi mere jigi liggade kon non keba no min liggori dal golle ene musi gaddi do prix faata ta sak ujunaaje nay e temen nay suppome ko non naka non jaxatu carotte fo alay fo ko heboto alay fo ko newi mere ngiri lig temere ngiri lig garso gar ni ene fokal ligire ko fone mo e leydi he fof su rema may leydi he mo he kon non non ligore ala eh kon ala ala di won do Je suis un peu plus de temps.